واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. Gànjaru wolof. Gànjaru wolof di pëj ji bopp dañ ciy waxtaane léppi wolof ay léeboom ak i waatam ngeen ci ànd ak Serigne Cheikh Anne Kaw-Kaw bi bët bu yàlla sàkk lay doon fii ci rajo Touba Fall FM 105.5 rajo ñëpp fii kulli laylin wa nahaari 8h jàpp 8h10. Gànjaru wolof léppi wolof dina ci saf ba jolof ak i saa wolof yu raw philosophe. asalaamaaleykum mbokki Touba Fall FM Cheikh Anne Kaw-Kaw bi moo di suwaat di leen nuyu. Touba Fall FM 105.5 rajo ñëpp fii kulli layrin wa naharin studio Mourad. Cheikh Anne Kaw-Kaw bi nag moo del suwaat di leen nuyu di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla jàmm di jiital ci nuyoo bi Serigne Abo Boussa Imam Yaali ak DJ Press ak gaayam seqal liggéey bi yépp xam naa ku lim bàyyi ruq waaye ñu ngi nuyu ñëpp rek di nuyu bokki auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu rajo bi di leen ñaanal jàmm bëgg a ñëw ak yéen nag ci pëj bi di gànjaru wolof muy lu am solo. neen ko baaxoo defee nag danañ leen indil ay waati wolof danañ leen indil ay léebu yu ñu mujjoon a indi nag yaari léebu yooyu yaari gaay ñoo ci doon waxante kenn ki ne ko nag ëkk laa man tiituma ngëleen mu ne ko nag xanaa da dul ngëleen lu ànd akuk daay foofu lañ jamoon waaye waaja lam ko ca tegalaat mu ne ko xanaa waame da caa topput da ngeen di seet jooju wax ni mu yenoo maanaa ak ni mu nekk dëgg xam nga ne ëkk bu tiitul ngëleen kon daa am lu tax waaye nag bu fekkee ne ànd naa ko daay ëkk dana tiit ngëleen ndaxte leer na leen ne ëkk moom fu ko daay fekk da koy taal waaw waaye nag daay gi lum tàkk bu ca waame toppee day fay daay gi dégg ngeen jooju wax ni mu amee solo waaye des na yeneen yaari léebu nag waaye xam naa yetti léebu yooyu foofu lañ koy yamale andi yeneen ñaar yi nag bu ëllëgee nu ñëw nag ci waate wolof yi nga xam ne baaxoo nañ koo ànd ak yéen bëgg leen koo firi fecce nag moom lañ war a wax waaye wolof yi dañu naan faram fàcce tey mbind moo bindoon far ko kenn dootu xam lu mu doon fàcce it kenn xamul lu mu doon fecce la firi fecce bu doon fas-fasa bu xamul lu ci ne ñu façon dara ci dara ñu fecc la ko ba nga xam li fas-fas bi doonoon lim yoroon bu boobaa la ñuy wax firi fecce ñu firi leen baat bi fecce leen ko ba ngeen xam ko loolu moo nu tax a jóg kon ñu ñëw ci waati wolof yi nag tey dañ koo jële it ci xarnu bi ngamtu benn nag dafa wax bekkoor bi tax na xol yi tiit maanaam bekkoor mooy ñàkk a taw ñàkk a am dara am bi wàññiku loolu la ñuy wax bekkoor garab yi naatut ñépp di jooy lu ñu am loolu la ñuy wax bekkoor kon bu bekkoor ñëwee xol yi day tiit maanaam tiit nag mooy nga am njàqare ci sa xol ak ñàkk gi nga xam ne moom gane si na la te xamoo kañ lay dem loolu la ñuy wax tiit kon daal bu bekkoor bi ñëwee daal xol yi day tiit mu ne nag bàkkaar bi tax na cër yi tuuti nag
maanaam am na ñaari maanaam ki nga xam ne day def bàkkaar la ko yàlla waroon a cërale mën naa wàññeeku waaye itam meneen maanaam yi ki def bàkkaar di ko xalaat di ko meeseer ay cëram mën naa wàññeeku ci xalaat boobu mu koy xalaat kon ñaari maanaa yooyu am na ko waaw mu ne ko ngir ñàkk gi mu ne ko ñàkk gi tax na kër yi wéet kon ñàkk gi kenn ku ne day bay sa bopp fenn rek kër yi kenn du fa nekk mu ne ko ñàkk gi tax na kër yi wéet kër moom ku ne xam na ko wéet itam ku ne xam na ko gannaaw bu ñàkk ñëwee kenn ku ne day dañ sa bopp fenn rek nga xam ne kër yi kenn dootu fa nekk loolu tax mu ne ko ñàkk gi tax na kër yi wéet mu ne ko sa dem gi tax na ñépp jooy waaw mu ne ko sa dem gi tax na ñépp jooy nawet yi sax dootuñu tooy dégg nga ko mu ne ko nawet yi sax dootuñu tooy tooy gi mooy tekki ne nawet yi nam waroon a tawe taweetu ko loolu la ci bëgg a wax nawet yi nam waroon a tawe taweetu ko day taw mu jàgg mu ni kër set kon baatu kër set itam ma ngi ci biir ci ni ma ko indee man ci wolof ci biiri wolof maa ci dugal kër set gi kër set mooy taw mu jàgg rek mu bàyyi wadd rek bàyyi bu gaaw loolu la ñuy wax kër set kon mu ne ko nawet sax dootuñu tooy ndax ñàkk gi nga xam ne dafa ñàkk taw ba nam daan tawe mu ne léeg-léeg mu wor léeg-léeg mu wor gis nga wor it am na ñaari maanaa wor gi nga xam ne nit a koy def moroomam waxante woon ak moom ay wax sàmmoo sa kàddu defoo lañ la wax loolu wor la waaye wor gi sëñ Musaa Kay wax moom bu yàlla ji tawee diggante boobu muy tawaat nga xam ne bàq bi day wow ba tàmbali maral mu ne ko nag léeg-léeg mu wor googu wor la sëñ Musaa Kay wax wor googu ndax boo bayee ci mbayum bàq ak mbayum wor bokkuñu bu fekkee ne bàq ngay bay dangaa bay ci ak dët maanaam yàlla ji taw di taw rek loolu la ñuy wax ak dët gis nga ko dët gi nag maa ko andi waaye dama bëgg a leeral rek pour ngeen xam ko ak dët mooy yàlla ji taw bañ a doggamtal rek nga xam ne bus bu set wala ñaari fan ñu ne mu taw rek bu boobaa loolu da ngay nekk ci mbayum bàq waaye bu boobaa it bu demee ba suuf si fendi tëwatul nga soxlam ndox loolu la ñuy wax daa wor ak wor la nekk mu ne ko léeg-léeg mu wor ba tool yi gooy kon gooy am ñëwoon na waaye sëñ Musaa Ka léeg-léeg baa di day nuróo mu ne ko léeg-léeg mu wor ba tool yi gooy mu ne ko xam nañ ne yaanu daa tawal yaanu daa ñoral yaanu daa roñal yaanu daan dëggal lool la ko wax foofu waaw taw nag mooy taw bi ni mi tawee rek mu ne ko nag yaanu daan tawal yaanu daan roñal yaanu daal tibbal mu ne ko nag feesal nga sàqi xarnu bi mu ne ko feesal nga sàqi xarnu bi waaw feesal nag mooy duy na sàq yi ba mu fees maanaam taw na ca jamono yam daan bañ a bekkoor taw na dugub bari na sëb bari na lépp bari mu ne ko nag feesal nga sàqi xarnu bi loolu la ko wax sàq nag mooy yin daan ràbbu am ngeer lañ koy ràbbe da ngay wut sa jamal dagg sam ngeer di ko ca samp waaw di ko ca samp moom sàqum juróom am na sàqum benn am li tàmbalee benn ba ci fukk am na waaw sàq nag niñ koy natte sa benn tànk ngay teg li tàmbalee ci testin bi ba ca baaraamub dëy ba baaraamub dëy boobee da nga fay samp bant takk ca buum gu toll ne boo ko nattee mu yegsi ci maanaam testin bi nga daal di koy wëndeel boo ko wëndeelee digg boobu la ñuy wax am benn
boo ko wëndeelee boo nattee ñaari tànk daal di koy takk buum ca maanaam samp bant ca fa baaraamu déy ba yem ba ca beneen testin ma nga xam ne mooy ñaareelu tànk bi boo wëndeelee buum gi bu yemee foofu nga wëndeel buum gi loolu la ñuy wax sàqum ñaar noonu nga koy defee ci am ñett noonu nga koy defee ba mu am ñeent ba mu juróom benn boo déggee juróom benn tànk la boo déggee juróomi tànk la boo déggee ñetti tànk la boo déggee ñaarit noonu boo déggee benn noonu la noonu lañ koy natte mu ne ko nag reggal nga mboolem xarnu bi gis nga regg ak suur bokkuñu regg ci ab koll lay nekk ci mbàq lay nekk waaye suur ci yaram lay nekk waaye nag regg dana tax a suur boo reggee reggaat dana tax suur nag mooy aw yaram bu bari xam naa deesu ko jubale ci nit waaye loolu lay tekki regg ci ab koll lay nekk boo tiimee añ bi añ ba sa koll fees bu boobaa regg nga waaye nit mën naa regg te du suur nit mën naa suur te du regg bàyyi leen ci wax jooju maanaam seetal leen ko kon suur ci yaram la nekk boo reggee benn yoon rek mën nga sa yax mën naa génn waaye nag boo ko tegalee di ko tegale mën naa dem ba saw yaram dikkaat muy nga am yaram loolu tax ñu ne jur gi de suur na lu tax mu suur daa reggaat waaye jur gu suur googu tey boo toogoon benn bis nga bañ koo jox lekk bu boobaa du regg te fekk suur na mën naa suur te du regg mën naa regg te du suur kon ñu ngi leen di jaajëfal beneen yoon jërë ngeen jëf xam naa ba beneen incha allah jërë ngeen jëf. Gànjaru wolof di pëj ji bopp dañ ciy waxtaane léppi wolof ay léeboom ak i waatam ngeen ci ànd ak Serigne Cheikh Anne Kaw-Kaw bi bët bu yàlla sàkk lay doon fii ci rajo Touba Fall FM 105.5 rajo ñëpp fii kulli laylin wa nahaari 8h jàpp 8h10. Gànjaru wolof léppi wolof dina ci saf ba jolof ak i saa wolof yu raw philosophe